Safar. Groupe Khelcom communication di waajal émission yi am solo ngir wàccaayu màggal Touba édition 2022 Khelcom communication ànd ak ay plateau yu am solo jotaayu safar wàccaayu màggalu Touba édition 2022 groupe Khelcom communication ànd ak yéen ci wàccaayu màggal Serigne Abo Gueye la ñu war a invité benn fanu safar 21h nga tapé groupe Khelcom communication ci YouTube wala Facebook en direct nga war a am nag seen jotaayu safar ñu war a invité Serigne Abo Gueye Serigne Madiama war a jàkkaaroog Serigne Abo Gueye lundi 21h ci groupe Khelcom communication bu ko kenn wute. Groupe Khelcom 18 Safar. Grand Magal de Touba. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. Groupe Khelcom. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.